na kawe tas ñu ci barkeem te yéexee ñu vraiment li demel nag suba incha allah rabi moo nekk enterrement bi bu ñu demee ci ñun waa Trace 221 TV on sera là-bas à partir de 10 heures dinañ fa amal direct bu am solo donc foofu ci hôpital bi incha allah bu ñu paree foofu dinañ continuer incha allah rabi dem ba ci cimetière yi jëbal ko suñu borom kon donc suba à partir de 10 heures ci enterrement ki nga xam ne moo di Halima Gadji bi Trace 221 TV dinañ fa nekk en direct damay bàyyi rek Ngoné ngeen nuyoog téléspectateur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi teewlu à travers Trace 221 TV. voilà mi ngi noonu DJ Semzo maa ngi lay fay di am mbégte contentement di bokk yow plateau bi. di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan Trace 221 ñi nga xam ne ñoo safoo télé bi nga xam ne moo xew si jamono télé bi nga xam ne moom la ñëpp di seetaan ku mu raw rek si ay xibaaram ak ay émission mu neex rek tàddégul roy waaye tamit di nuyu suñu invité bi yàgg bi nga xam ne mooy Cheikh Secka macha allah. nekk na chéri de la banlieue di doomu Pikine di doomu Thiaroye jàpp réew mi di ko def ba mel ni su la bëgg tey nag moom la ñu am fii parce que am ak moom waxtaan bu yaatu di profité waale tamit di masaw ki nga xam ne mooy suñu mag suñu xarit Halima Gadji di masaw bépp mbokkam ak bépp am di jàmmam rek Sénégal tey am na tiis am na nakar képp ku yëngu ci wàllu milieu cinéma képp ku nekk ci milieu art tey am nga loo nakar ñu ngi ñaanal yàlla xaare fa àjjana yi gën a kawe amiin waay te yéexe mboolum jullit DJ Semzo animateur du peuple mais maa ngi lay bëggee Senga mais li nga def raw gisoo Cheikh Secka fu mu fa la koppateem aca bëgg loolu Cheikh un artiste vraiment qui ne présente plus sur la toile mu nekk xale bi nga xam ne mu ngi béy waram bu baax ci musique sénégalaise ba mu doore ba tey on va parler beaucoup de choses ci carrière am mais aussi mu nekk xale bi nga xam ne vraiment il est très suivi sur les réseaux bu ngeen demee sur ces plateformes digitales mu ngi fay amal ay challenge yu doy waar alors Cheikh Secka est là ce soir parmi nous sur le plateau de Trace 221 TV Cheikh maa ngi lay nuyu. ouais maa ngi lay fay DJ Semzo di la jox sa wàccaay bu baax. macha allah ndax nag ñun dañuy doon baale. ndeysaan tamit ñun. aar dañ koo naam. nga ni ma kan mooy sa baay. Secka nee naa la doon jàngal bëre yàgg des na la mës a ñëw loolu yàlla da koo dogal. dëgg la waaw ku ne xam na ni Ngoné nag yàgg nañ. waaw yàgg nañ di gisee nu may investi ay plateau. xam nga daanaka ñi lii sama aar Ngoné mii si la bokk wallaay lazim du ma ko si lii ndax premier concert bi moom njëkk a def. moo ko couvrir fee si caaro yi foofu laa ko xamee sama ménagère moo ko indi woon kon Ngoné kenn du moom ma lay jox sa wàcc waay yow nag sama waay nga yow moom ñoo bokk caaro yi yàgg na ñoo bokk caaro yi ay bàyyi jaar la mu ngi noonu laataa ñu commencé ci waxtaan bi nga xam ne dinañ am ay points yu am solo ñu abordé mais c'est ça damay ñëw en tant que artiste décès ki nga xam ne moo di Halima Gadji vraiment mu nekk actrice bi nga xam ne mu ngi def liggéey bu am solo ci cinématographie gis nga à ce qui paraît aussi ci série bi nga xam ne moo ngi koy amal muy Bété Bété xale yi bëgg ko lool xale yi di ko topp bu baax a baax lan ngay wax ci décès ki nga xam ne moo di Halima Gadji dama naan la femme battante dem na koo xam ne ku am professionnalisme si li muy def dem na ku am dignité dem na ndax Halima Gadji boo ko xoolee rek maam rôle yi muy joué yow mi seetaan da nga naan kii réalité lay si ndax ak bi muy jox théâtre bi ak yelleef bi ñu koy jox ak gëm-gëm bi ñu koy jox wallahi asim di nga xam ne kii nii kat li muy def nii maanaam doo koo bëgg mais nag Sénégal moo demee noonu boo la xoolee ci biir waxam dem maa ngi seetaan benn interview am mu ni maanaam dafa sonn daal si Sénégal dafa sonn daal parce que Sénégal moo demee noonu Sénégal dañ lay déstabiliser Sénégal dañ fi nekk lu ne lañ lay wax maam nit sax danga koy xam man mii damay jot message yoo xam ne nit ki du ma ko xam si aadama ak aw du ma ko gis mu vocal ma saaga ma loo xam ne barke Rasul wala mu xas ma loo xam ne dama naan kii dama ko reyal taam te wallahi musuma koo gis wala ma romb nit bu wax man yaa ngi Cheikh Tidiane si almaxtum lañ ma tuddee lan lañ ma wooyee waaw voilà te xoolal loolu xam nga neexuma mais faaw ma bokk ko ñoom pour mën a dund boo leen gisee danaan dama neex waaw mais ban relation nga amoon artiste nga ban relation nga amoon ak Halima Gadji est-ce que mës ngeen sekk waxtaan wala mës ngeen tase ci bërëb non mës nañ tase si bërëb parce que boo xoolee fii Petit Gallé dama daan dem mais bi ma fekkoon fii Mbour ñu amoon prime foofu ma fekk fa moom ñoom Pod ñoom ñëpp ñu taxaw xam nga mais maa ngi ko gis noonu mais xamante wuñ mais maa ngi tooñante ak Pod di tooñante ak ñoom noonu mais mu doon nit ku baax nit boo xoolee ci kanam rek di nga xam ne kii nit ku baax la may ñaan ci barke Seydina Mouhamed Halima Gadji mi yal na ko suñu borom teeru yal na ko malaaka yéer mën a teeru ndax nag nit ku baax la wallaahi ndax nit lu baax rek lañ gis ci moom waaw ñu ngi ñaan nag ci barke nit bi yal na ko ñëpp ñaanal parce que es bii nii maman bi
ñaan la soxla Alima waaw Gadji mu doon lu bette nag parce que nag dafa lu bette bette parce que démb ñu ngi doon ree voilà parce que maa ngi gis sa statut démb sax waaw nga naan gars yi ba arrêté leen di ma woo parce que lii dëgg la voilà même man parce que mii ak bëri na ñu sénégalais yu mu dal bañ Dëgg la. yégee bañ gisee affiche yi Dëgg gëmuñ la. ko woon parce que Gëmuñ ko woon. jotoon nañ kaa def C'est nga xam ne ça. moo di Alima Gadji C'est c'est ça. pas la première fois jotoon nañ am kuy publier photo am ne gaañu na la première fois ba mu defoon ko indiwoon ko ay problème c'est ça mais bii pas ba nga ko yégee réaction yi comment ça te fait waaw dama ko yëg parce que man moom damay am information boo xam ne daf may leer nañ balaa ma statut xam nga après xam nga ñun moom ci lii la ñuy dugg ci réseau bi la ñuy nekk balaa ñoo ñu nag dañuy xam ne lii leer nañu si laa ko statut xam nga ñi gis sama statut moom man moom comme TikTok sama statut après si la gars yi di ma woo après ma ànd ak xam nga rek mer ni arrêté leen di ma woo xam ngeen ni di dëgg la du ma statut loo xam ne du dëgg franchement noonu la demee mu doon lu bett parce que nag dafa bettee lu bett la lu bett la macha allah Ngoné sa réaction ci lii de mel desee Alima Gadji bi ba nga ko yëgee comment ça te fait bu ko defee xaj après ñu xuus ci waxtaan bi man si suba gi sax laa ko yëg ma yeewoo noonu laa dégg sama maam di déglu journal dégg naa ay yow xale bu baax gaañ na sax ndaxte dafay bégal mag ñi di bégal ndaw ñi te bu ma gisee sama maam di wax loolu ne dafa gaañ man ko maam di setoo téye parce que Sénégal dañoo tàmm di def nii parce que mos nañ ko koo def 2023 yàggul dara ba rakkam bi génn Kader ci wax lu nekk wax Kader ci def vidéo Kader actrice waaye waaw donc kon il faut da nga téye sama maam ne ma lii journal laa ko dégg tey dëgg la ma ne ko aw kon de bu amee métti na ci laa jëlee sama téléphone xool mu nekk loo xam ne dafa triste dafa bette parce que nag yàlla suñu borom rek moo ñuy wanaat boppam rek wan nañu moo ñu moom saa ko soxlaa lay ñëw rek jël ñu li may wane ni daal xel yëpp dafa war a delluwaat ci yàlla te xam ni dee bi chaque jour suñu borom daf ñuy wan misaal daa ñu ñaanal ko yàlla rek yàlla xaaree ko àjjana parce que actrice la boo xam ne macha allah jeune ba fu mu toll ni kenn neew ko àccam macha allah actrice la boo xam ne joué na ba fu mu toll nii kenn néew ko cam ba tey ñu ngi continuer di ko ñaanal bu baax a baax Alima Gadji yàlla sa borom xaare ko àjjana gën a kawe je vous rappelle que incha allah rabbi demee équipe bu Trace 221 TV dinañ fa nekk à partir de 10 heures dinañ dem couvrir li nga xam ne ba ci hôpital bu ko defee ñu continuer yéen ci direct bi dem jébal ko suñu borom foofu ci cimetière bu Yoff donc mu ngi noonu ngeen xamee ko noonu internet yi nga xam ne ñu ngi teewlu bu baax a baax ci Trace 221 TV alors mu ngi noonu comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne seen émission Trace Show vraiment di inviter des artistes mais aussi ci influenceurs yi nga xam ne ràññee nañ bu baax a baax sur la toile ñuy cartonné bu baax a baax tey ñuy invité Cheikh Secka nekk xale bi nga xam ne vraiment moo ngi bay waram bu baax a baax ci musique quoi qu'on puisse dire ah bu ne der ci way nga xam ne kii kat am na lu nekk ci moom kan may bàyyam ñu ne ko Secka sama papa jooju maa ngi koy bëggee sama papa jaar bay waar mais je l'aime beaucoup alors mu ngi noonu Cheikh ñu gis ne ba ngay tàmbali sa carrière sur les réseaux ci TikTok bi ci mel ñu bëri naan Cheikh benn comédien rek kii musique nekkul ci moom kii day ñëw day fooy musique ci à travers say vidéo say sorti boo defee vidéo gars yi di ci commenter no kii du artiste ba tey Cheikh vraiment ci génération mën naa ne bokk na ci xale yi nga xam ne buñ téye micro way da ngay bay commencer